waaw maa ngi nii rek gladiateur bi. waaw le gladiateur de l'arène. maa ngi waaj tabaski. waaw ñu ngi si wàccaay tabaski ji rek daanaka ñoo ngi si cappaandaw gi yàlla ni yàlla may ñu fekk ak jàmm rek ñu passé ko si jàmm ak salaam. xar yi ba kii na. waaw xari nag gisaguñ xari mais nag am nañ yaakaar. macha allah fekk naa la stade tey Modou Dia bu Yoff war a jàkkaarloog Double Moteur ñaari xale yi doo mën a wax si ñoom parce que Modou Dia ñu bëri dañ ni technicien lañ ko tuddee technicien de l'arène Double Moteur day bëri te day xeex nan nga gisee ñaari xale yi. waaw ñaari ndaanaan la comme ni ma koy faral di waxee rek combat bi depuis bi mu taxawee ak léegi nee naa leen ñaari champion la ñaari ndaanaan la Modou Dia nag dafa nekk champion moo xamante ni maanaam moom bëreem dafa garaaw moom dafa yor calcul bu garaaw boo xamante ni xam nga mbër bu ko dul bàyyi xel rek dina la daan ba ñibbi doo comprendre Double Moteur tamit champion la gën na bëre gën na compétir mais nag champion la. bu dee avantage kan la si ñoom ñaar. non ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan ay ndaanaan lan mais Modou Dia daal il faut mu tijji ak xeex pour am li mu bëgg. mais est-ce que ragal nga ni xeex bi dañ si bëre. non il faut mu am si cadre Modou Dia pour mu mën a daan nga xam ne mooy Double Moteur non day tijjee xeex bi après eggale ko ak bëre quoi. faa mu demee noonu. mais combat spécial bi Sokh bu ndaw ak Bouba wane preuve si làmb Sokh aussi wane preuve si làmb combat bi amateur yu bëri yaakaar naa mënoon unité si stade bi muy Bouba ak Sokh. waaw combat champion la parce que man dese na ma am min Bouba quoi Sokh mu ndaw laa gën a xam nga moom seetaan naa ko fi ay minutes fois mu nekk xale moo xamante ni bu jàmbaar la te mën na bëre ndaanaan la beneen boobu nag laa desee comme naa mais nag sama gars yi xam nan nga bi ñuy waxtaan démb dañ ne combat bu neex la. le gladiateur fan nga toll yaakaar naa wax ji bëri na boobu ak léegi ana Ahmed Deme fan nga nekk. mais gars yi ñooy daw rek. gars yi ñooy teg gladiateur bi nan ñëw nu bëre. xam nga champion yi fi nekk nii di wiiri jaru ko 23 combats laa def 3 défaites la am amul benn mbër moo fi gën a baax palmarès xam naa ne ka kon donc mbër mu fi teg Ahmed Deme rek yow yaa xam li tax nga teg ko quoi mais man daal maa ngi fi nee naa leen damaa ñëw pour defaat beneen carrière bu bees booy am coow bëri mbooloo ku ñëw mu bëre comme ne ponkal yi dama ragal booy bu ñëw mu bëre yow. mais sa booy yi nga tàmbali sa wóor na parce que booy du ñoo wax de. non amul problème booy yi nañ ñëw booy yi saf bëri coow bëri mbooloo laa bëgg a jël. macha allah daa ngi coow yu tamit am si làmb ji Eumeu Sène ak Franc nekkoo champion d'Afrique ñii naan Franc warul waxee noonu ñii naan Franc côté communication da si xaw a faible de trop ñii naan Eumeu Sène da ko war a jox chance am bëre ak moom parce que Franc egsi na en tant que mbëru làmb nan nga jàngatee coow loolu. waaw xam nga ñun amuñu ñenn ñun suñu champion yi suñu grand frère yi bon cër bi da leen a war a delloo seen cër ak seen gëdd ak seen àq ak seen yelleef parce que ay champion la dañ fay def lu ne weng Eumeu Sène ko xam-xam ku ne champion la Balla Gaye noonu tey gannaaw yàlla yonent bi ñoom ñoo téye làmb ji tey ba daanawul kon ñun xale yi buñ bëggee si ñoom dara non dañ leen di neexal naxtaane leen ba am luñ bëgg boo leen amee nag après nga communiquer nu mu leen neexee mais amagoo leen di communiquer yenn ñi non dañ lay daw dañ la fay bàyyi dul la jël. kon jàpp nga ne erreur de communication la Franc. non erreur la. moo tax muy waxee non boo bëggee bëre nit war a waxee noonu quoi man moom wax dëgg yàlla man sama bopp man su ma jógoon am dama naan du bëre Franc. loolu la dem. non aha kay parce que tamit tey ban bu doon man la nit waxee ka noonu ak man bëgg maa ñaan chance non du ma la may chance tey am na booy am te ni buñ ma jaayee yëfu réewande wala ak nu muy waxee ak man du ma bëre ak ñoom. ndax yéen a ngi may booy chance si cadre respect da ngay joxe cër joxe respect grand bi delloo la ko. mais tamit Franc tamit gars yi nekkoon ñu ko kii parce que Franc tamit tàng na de. mais loo tàng gis nga nit ki boo tàngee yàlla dimbali la nga am kattan mën a bëre say combat yombul da ngay négocier pour am mais di ñëw ak yenn fukk yi wala ñu lay jaay non da ngay def nànk naxtaane pour am. waaw boobu ñu instant yi si njëkk rek di ñaan si njëkk pour Franc am jël Franc. loolu bu njëkk la woon loolu bu yàgg lañ ko waroon def njëkk googu non il faut mu débuter loolu pour ñaan njëkk pour mën a am grand frère mais ni muy communiquer nii du bëre ak benn grand frère dañ lay jéppi sax waaw maa ngi béggee ñoom nag di wax na gars yi nañ jël gladiateur bi retour de gladiateur dootul yomb de nee naa la carrière bu bees ak xale yu bees xale yu tàng nu ñëw ma may leen ko fi loolu non il faut ma defalaat beneen carrière bu bees 23 combats laa def 3 défaites yaa ngi nga naan amul kenn ku ma gën a baax palmarès voilà waaw le gladiateur de l'arène. maa ngi waaj tabaski. waaw ñu ngi si wàccaay tabaski ji rek daanaka ñoo ngi si cappaandaw gi yàlla ni yàlla may ñu fekk ak jàmm rek ñu passé ko si jàmm ak salaam. xar yi ba kii na. waaw xari nag gisaguñ xari mais nag am nañ yaakaar. macha allah fekk naa la stade tey Modou Dia bu Yoff war a jàkkaarloog Double Moteur ñaari xale yi doo mën a wax si ñoom parce que Modou Dia ñu bëri dañ ni technicien lañ ko tuddee technicien de l'arène Double Moteur day bëri te day xeex nan nga gisee ñaari xale yi. waaw ñaari ndaanaan la comme ni ma koy faral di waxee rek
combat bi depuis bi mu taxawee ak léegi nee naa leen ñaari champion la ñaari naanaan la Modou nag dafa nekk champion moo xamante ni maanaam moom bërëm dafa garaaw moom dafa yor calcul bu garaaw boo xamante ni xam nga mbër bu ko dul bàyyi xel rek dina la daan ba ñibbi doo comprendre Double Moteur tamit champion la gën na bëre gën na compétir mais nag champion la. bëri avantage kan la si ñoom ñaar. non ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lan ay naanaan lan mais Modou daal il faut mu tijji ak xeex pour am li mu bëgg. mais est-ce que ragal nga ni xeex bi dañ si bëre. non il faut mu am si cadre Modou pour mu mën a daan nga xam ne mooy Double Moteur non day tijjee xeex bi après eggale ko ak bëre quoi. faa mu demee noonu. mais combat spécial bi Sokh bu ndaw ak Bouba wane preuve si làmb Sokh aussi wane preuve si làmb combat bi amateur yu bëri yaakaar naa mënoon indi si stade bi muy Bouba ak Sokh. waaw combat champion la parce que man mi dese na ma am min Bouba quoi. Sokh mu ndaw laa gën a xam nga moom seetaan naa ko fi ay minutes fois mu nekk xale moo xamante ni bu jàmbaar la te mën na bëre ndaanaan la beneen boobu nag laa desee comme naa mais nag sama gars yi xam nan nga bi ñuy waxtaan démb dañ ne combat bu neex la. le gladiateur fan nga toll yaakaar naa wax ji bëri na boobu ak léegi ana Ahmed Deme fan nga nekk. mais gars yi ñooy daw rek. gars yi ñooy teg gladiateur bi nan ñëw nu bëre. xam nga champion yi fi nekk nii di wiiri jaru ko 23 combats laa def 3 défaites la am amul benn mbër moo fi gën a baax palmarès xam naa ne ka kon donc mbër mu fi teg Ahmed Deme rek yow yaa xam li tax nga teg ko quoi mais man daal maa ngi fi nee naa leen damaa ñëw pour defaat beneen carrière bu bees booy am coow bëri mbooloo ku ñëw mu bëre comme ne ponkal yi dama ragal booy bu ñëw mu bëre ak yow. mais sax booy nga tàmbali sa wóor na parce que booy du ñoo wax de. non amul problème booy nañ ñëw booy saf bëri coow bëri mbooloo laa bëgg a jël. macha allah temps yii coow yu tamit am si làmb ji Eumeu Sène ak Franc nekkoo champion d'Afrique ñii naan Franc warul waxee noonu ñii naan Franc côté communication da si xaw a faible de trop ñii naan Eumeu Sène da ko war a jox chance am bëre ak moom parce que Franc egsi na en tant que mbëru làmb nan nga jàngatee coow loolu. waaw xam nga ñun amuñu ñenn ñu suñu champion yi suñu grand frère yi bon cër bi da leen a war a delloo seen cër ak seen gëdd ak seen ak seen yelef parce que ay champion la dañ fay def lu ne weng Eumeu Sène ko xam-xam ku ne champion la Balla Gaye noonu tey gannaaw yàlla yonent bi ñoom ñoo téye làmb ji tey ba daanuwul kon ñun xale yi buñ bëggee si ñoom dara non dañ leen di neexal ndaxtaan na leen ba am luñ bëgg boo leen amee nag après nga communiquer nu mu leen neexee mais amagoo leen di communiquer yenn ñi non dañ lay daw dañ la fay bàyyi dul la jël. kon jàpp nga ne erreur de communication de Franc. non erreur la. bëgg a bëre Eumeu moo tax muy waxee. non boo bëggee bëre nit waroo waxee noonu quoi man moom wax dëgg yàlla man sama bopp man su ma jógoon Eumeu dama naan du bëre Franc. loolu la dem. non kay parce que tamit tey ban bu doon man la nit waxee ka noonu ak man bëgg maa ñaan chance non du ma la may chance tey am na booy am te ni buñ ma jaayee yëfu réewande wala ak nu ñuy waxee ak man du ma bëre ak ñoom. ndax yéen a ngi may booy chance si cadre respect da ngay joxe cër joxe respect grand bi delloo la ko. mais tamit gars yi nekkoon ñu ko kii parce que Franc tamit tàng na de. mais loo tàng gis nga nit ki boo tàngee yàlla dimbali la nga am kattan mën a bëre say combat yombul da ngay négocier pour am mais di ñëw ak yenn fukk yi wala ñu lay jaay non da ngay def nànk naxtaane pour am. waaw booy bi ñu instant yi si njëkk rek di ñaan si njëkk pour Franc Eumeu jël Franc. loolu bu njëkk la woon loolu bu yàgg lañ ko waroon def njëkk googu non il faut mu débuter loolu pour ñaan njëkk pour mën a am grand frère mais ni muy communiquer nii du bëre ak benn grand frère dañ lay jéppi sax waaw maa ngi béggee ñoom nag di wax na gars yi nañ jël gladiateur bi retour de gladiateur dootul yomb de nee naa la carrière bu bees ak xale yu bees xale yu tàng nu ñëw ma may leen ko. waral loolu. non il faut ma defalaat beneen carrière bu bees 23 combats laa def 3 défaites. 3 défaites. yaa ngi naan amul kenn ku ma gën a baax palmarès voilà. kontaan naa si waaw mais maa la gën a bég. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi
ETDR du yem foofu ndax dañuy dem ñàkkurab dem Diamniadio dem golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne